xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub député biir assemblée nationale daal di féetewoo ci parti bi di Pastef xamal na sénégalais yi que ne dina daal di saako biir assemblée nationale ngir ñu daal di fay ibbi akub commission d'enquête parlementaire daal di koy jëmale ci jëmm kii di Doudou Ka nekkoon fi akub ministre ci régime président Macky Sall te kookee actuellement mu daw daal di génn ci réewu Sénégal comme nu ko Madiambal Diagne amalee si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne kii di Doudou Ka ginnaaw ba mu fi daan nekk directeur général bu AIBD ne kookee dafa jëndoon 5 avions yu ndaw a ndaw daal di leen di jëndee lu tolloog 5 milliards de francs CFA ne kon avion yu ndaw ndaw yooyu nga xam ne bu nekk ci ñoom 20 places rek la doon jël kii di Doudou Ka bu ci nekk 1 milliard la ko jëndee woon ne li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kookee di Doudou Ka ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu aéroport international bu Blaise Diagne dafa daan amal liñ dippee surfacturation nee nag mbir moomee ngir mu daal di leer ne dina daal di sàkku biir assemblée nationale ngir ñu daal di fay amal akub commission d'enquête parlementaire daal di amat akub enquête jëmale ko ci kookee di Doudou Ka jëfinam boobee bu demee ba daal di leer ñu daal di sàkku ngir kookee daal di ñëw ci haute cour de justice ñu daal di koy àtte comme ni ñu àttee yeneen ministre yu nekkoon ci régime président Macky Sall nee nag lu leer ba am moom mooy que ne jëfinu Doudou Ka boobee bokk na ci lu sabab mu daw daal di génn ci réew mi ndax ne ñu ëppoon ci régime président Macky Sall méthode yooyu lañ fi daan amal dañ daan amal akub surfacturation daal di jël alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy lekk ñoom kese nee nag li ni mel daal dinay bokk ci lu sabab kookee di Doudou Ka daw génn ci réewu Sénégal comme ni ko kookee di Madiambal Diagne amalee te moom mooy dañuy jël alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu daal di koy lekk ñoom kese. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.